assalaamu aleykum wa rahmatullah ñu bari bu seeni tut tànk mokkale alquraanul karim dañuy faral di jaaxle ana ci yan yoon lañuy jaar ngir mottali seen njàng looloo tax Cheikh Khadim Ndiaye Rachid ànd ak ay boroom xam-xam yu mag te ràññeeku ngir taxawal fii ci Mbàkke daara joo xam ne ku ca génne di boroom xam-xam bu làq ay fànn yu fasantikoo ci xam-xamul islaam ak kàllaamay arab ci ay niveau yu kawe di ci woo jullit ñi ñu tàbbal ci seen loxo ndax projet bi jullit ñi ñoo ko moom te li koy jëmmal toll na ci 200 millions ñaar téeméeri millions ci francs CFA. bu ñu amee 10 000 personnes kenn ku nekk joxe 20 000 francs institut bi dafay mat loolu tamit terewul képp koo xamante ne ni bëgg nga see dugal sab dërëm wala sab ñaar dërëm mën nga koo dugal moo xam Wave wala Orange Money nga jaarale ko ci numéro bi 78 660 56 38 ci turu Mame Bousso bu dee Ria wala Western Union wala MoneyGram mën nga ko jaarale ci numéro bi tamit muy 78 389 36 32 ci turu Khadim Ndiaye. bismillah alhamdulilah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah nabiyina muhammadin wa alihi wa sahbihi man wala mbokk yi ñu ngi dellu siwaat ak yéen ci suñu émission bi nga xam ne mooy ànd jàng diine ñu ci ànd ak suñu cheikh Serigne Khadim Ndiaye Rachid muy émission boo xam ne wax dëgg yàlla bu am solo la ci dundu jullit ñi émission bi nag xam ngeen ne ñu ngi mujjoon ci waxtaane lan la nit ki di fexe ba fegu te fekk du dugg ci dara loo xam ne lu ko lislaam di tere la nit ki ci boppam nu muy fexe ba fegu waaye nu muy fexee nag ba fekk ak njabootam ndax xam ngeen ne kat waxoon nañ leen ne leen gëm ay naxa sa xandang gëm ay xuraafaat ak ay caaxaan di ci bëgg cee dund yemale ci sa dund gi yépp ci ne ci ngay fajoo ci ngay saafarawoo ci ngay fegoo loolu dëppwut ak lislaam ci ab jullit te ab jullit nag mooy koo xam ne dangaa takk say tànk ak say loxo lépp ne jébbal naa ko sama borom kooku mooy jullit yaa ayyuha alladina amanu udxulu fi silmi kaafatan wala tattabiu xutuwaati shaytaan da ngeen di dugg lépp amut dugal benn tànk génn benn tànk boo xasee ne ab jullit laa gëm naa yàlla lépp looy def yàlla nga ci war a déglu ak ab yónnanteem kon mbokk yi lii Serigne Khadim Ndiaye Rachid di wax di ko faram-fàcce du ay xalaati boppam waaye waxi yàlla ak waxi yónnante bi sallallahu alayhi wa sallam te yéeneem ak suñu yéene ñu ñëpp du dara lu dul ngir dimbalante suñuy mbokk ñoo bokk réew mi ñoo bokk dëkk bi yéene wuñ kenn loo xam ne naka sa dut noonu la ab safaan la waaye itam bëgguñu kenn koo xam ne ëllëg dana dem di jàkkaarloog boroomam di am jafe-jafe kon Serigne Khadim ba léegi ñu ngi ci naka la nit ki def ci ba fegu waaye nu muy def ba fekk ak njabootam. jërëjëf sëñ Khadim noo ngi nuyu ñi nga xam ne ñooy topp jataay yi di ñaan yàlla subhanahu wa taala mu bokk nu jëriñ ngir sof tuuti ci li nga xam ne doon nañ ci wax muy aar sa bopp ci njàngaleem lislaam nit ki bu demee bay tëdd xam ngeen ne guddi ànd naak mbiri boppam ndax lëndëm la seytaane yi dañuy am doole lool ci lëndëm ñi jubadi sax ci doomi aadama yi dañuy am doole lool ci lëndëm ñaata sok moo am yoo xam ne ci biir guddi la am ci lëndëm la am ñaata doomu aadama ñoo loru ci sàcc bu leen ñëwal ci guddi gi wala ay agresseur yu mel noonu ndax lu leer moom ñi bëgg lu leer ñoo cay dox waaye ñi bëgg lu lëndëm duñ jox ci leer loolu moo tax saa yoo xamee ne yaa ngi waaj a tëdd yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sant na la loo xam ne moom da ko daan def nga jàng ñetti fàllaxi jàng ñetti naasi jàng ñetti lixlaas ëf sa loxo fépp foo xam ne sa yaram ci la bokk nga fexe bam laal ko nga raayoo ko lépp min kulli mastataa min jasadihi lépp loo xam ne man nga sa loxo laal ko ci sa yaram rek na laal ñetti fàllax rek ñetti naasi ak ñetti mi ngo ñett loolu yonent bi da ko daan def ba mu nekkee ci tawat ji sunu ndey Aïcha nee na àgg na foo xam ne si mën a tuta daanaka wax ju kii waaw man maa koy def mais su ma ko defee dama koy ëpp ci ay loxoom ndax ay loxoom moo ëpp barke ma defal ko mu raayoo ko kon loolu ba léegi day dugg ci sëñe sa bopp tuddoon naa kursi bi nga xam ne moom tam da nga koy jàng
waaye amana rasul ji nekk ci mujj gu Baqara itam yonent yàlla Muhammad nee na ñaari laa yaa ngi noonu yoo xam ne man qaraa ayatayni min axiri suratil baqara kafataahu doy nañ la sëkk. doy nañu sëkk. am na ñooñ bala ñoo tëdd ni ñuy sonne lu nekk danañ ci dugg lu nekk danañ ko raayoo. te li ma ci jaaxal mooy bu dee kuy takk moom léeg-léeg buy tëdd day tekki la. da koy tekki teg ne. ma ne nit ñi damaa foog ne dañ koy tekki teg ne la te fekk moo la war a aar. waaw ndeysaan xam naa ne léeg-léeg xam nga mooy li ma doon wax rek bu fekkee ne xel dëgg àndut ak imaan gi mu war a àndal rek xel mi ni war a xalaate du ko xalaate noonu. day tëju. waaw dafay tëju bu ko yàlla ubbee na gis nga ni muy leere yu bëree bëri da nga ko daal di gis. yoo xam ne ba sax xel mi tëjoo gisoo ko woon. mi ngi mel ne fii ci barab bi rek su fekkee daa am wiif bu fi nekk. sa appareil léeg-léeg mën naa gis ne wiif mi ngi fi. waaw waaye doo ci mën a dugg. moo code bi. parce que code bi lañ la joxul. yàlla dafa am benn kotam boo xam ne si dafa ñim bëggal yiw ñoom la koy jox. yàlla jox code. amin wa man lam yaj'al llaahu lahu nuuran ku ma joxul code bi doo ko am. yàlla jox code. yahdi llaahu li nuurihi man yashaa kon ku ko soob ci jaam ñi la koy jox. bu la ko xasee jox nag jeex na da ngay dugg fu la neex mën ngaa dugg génn. kon mbokk kon sëñ Xaadim bu fekkente ne loolu mooy aaru ci jëmmi nit ki ci boppam. waaw waaye njaboot tamit ginnaaw moom mën. du aay itam geneen aaru goo xam ne lislaam du la ko tere mooy nga def armation. waaw tàggat saw yaram ba mu dëgër. tàggat saw yaram ba mu dëgër. ba nga xam ne tey jii maan doo doonum yembar. genn waaye mën naa daje yow bëgg laa indi jafe-jafe nga noppi ca moom jëm julli takkusaan. loolu de moom moo baax moom. waaye mu gàllankoor te julli wu takkusaan julli wu timis te góor nga ne moom kenn ci salaf dafa dajeeg ñoo xam dañoo bëgg a jël alalam. mu ne leen loolu du sotti. li ma yàlla jox ci kàttan dama koy jëfandikoo ba mu jeex su ngeen ma mënee ma xam ne man maata duuna maalihi foofu shahidun su ma leen mënee nag ngeen xam ne maa leen man ba mu jëflanteeg ñoom ñëpp mu nërmeel leen fodong leen indi leen ci daaraam ñu fay jàng. allahu akbar wa a'iddu lahum mastata'tum. mi ko xeexloo wuñ kenn nag. waaye kenn kon daa am nga sañ-sañ ci aar sa bopp. nga xam ne ku jëm si ci yow rek mi ko bu dee nag sa njaboot. yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam daana aar Xasan ak Xuseyn ci ñaan. ci ay ñaan. yoo xam ne si mooy. u'idukuma bi kalimatillahi tamma min kulli shaytanin wa hamma wa min kulli aynin lama. loolu leen daan jàngal. yéen ñaar de maa ngi leen di muslul. ci saytaane min kulli shaytaan. ak lépp loo xam ne ci xawaam lay dugg mooy yi dox ci suuf. moo xam jiit la moo xam jaan la. ak bët boo xam ne bët bu aay la. wa min kulli aynin laama. bët bu soxor. léeg-léeg doomu aadama am kum xool bët bi am lu ci bàyyi ko lu ak directement ci waa ji ndax waa ji dafa iñaan moo tax mu xoolee bët boobu. moo tax bu ngeen xoolee yonent yàlla Muhammad dafay moytu ko nit ñi bët al aynu xaq la wax bët dëgg la. rawatina koo xam ne day xool te du wax la mu war a wax tabaarakallaa du ko wax. macha allah du wax macha allah. jenn waaye ci saxaaba yi day sangu li ñaan laal ndox. am ko korom mu ne yee wiw yaram ci taar tey laa ko mas a gis. mu ne det daanu. ñu indil ko sallallahu alayhi wasallam indil ko xibaar bi mu ne kan ngeen ci tuumaal. ñu ne ko diw sangam de moom lañ mujj dégg kàddoom. mu daane lan moo tax ngeen di rey seen bokk lan moo tax ngeen di rey seen bokk halla baarak lu teewoon nga wax tabaarakallah oto jàmbur bi muy oto bu yees. waxal tabaarakallah waxal macha allah. yii jàmbur bi gonek jàmbur gi xale bi nga xool surtout loolu jamono ji nga xam ne internet bi ku ci am sa xale rek léegi profil nga koy def muy xale boo xam ne si maanaam macha allah taala la mu war a am lépp da koo am. nga bàyyi ko noonu rek bëri di ci dal. te ñi koy xool mën naa am yow sëngewoo sa gone gi xëyoo jàng yoo xam ne si gone gi dana ci mën a sëngewu te yow tam yow jàngaloo ko loo xam ne dana ci mën a sëngewu nga bàyyi ko noonu fu mu mujj. léeg-léeg sax ñu def ko ci statut yi. xale mi ngi yëpp ñu def ko ci. moo tax daanaka li ciy juddoo lépp xam nañ ko. moo tax léeg-léeg nga gis yu bëree bëri di xew. waaw te lépp l'islam da koo teel a jàngale yonent yàlla Yuusuf keroog ba nga xamee ne maanaam mi nga ànd ak ay bokkam dugg ca dëkk ba di ko seet si seen bàyyi da leen wax ne moom Yaaqub yonent la ne leen laa tadxulu min baabi waaxid bu leen duggandoo yéen da ngeen a doon ay doomi baay yéen ñëpp yéen a bokk benn baay ba noppi da ngeen a am taar su ngeen duggandoo ay bët ne leen këwu xool te ñooñu mën naa am la ñu war a wax duñ ko wax
kon wadxulu min abwaabi mutafariqa na kii dugg ci buntu be kee dugg ci buntu be kee dugg ci buntu bële daan ne nag loolu nag dama ko def mu nekk sabab mais bu yàlla bëggee indi dogal du tee dogal ba dana agsi wa maa ugniya ankum min allahi min shay in hukmu illa lillah alayhi tawakkaltu wa alayhi falyatawakkalil mutawakkilun pour xamal leen ne maanaam man ci yàlla laa wéeru waaye du tee damay jàpp ci asbaab yi doomi aadama yi dañ ko war a xam ne diine bàyyiwu leen noonu ñuy tañaxu lu leen neex def gone gi naam mënagut a jàng waaye mën nga koo jàngal yow. nga ko defal ne ko Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daan defee. Xasan ak Xuseyn la daan léemoo noonu. fii de ay jàllawle la ñuy takk moom jàllawle takk ci tànk bee takk ci tànk ba loxo ba. weesu nañ foofu sax maanaam boo demee ba toll ci wàllu sax bañ. lu ne danañ ko takk ci baat. lu ne danañ ko indi takk ko dañ la ci mere sax yow mi nga xam ne si da ngaa jëloon sa doom tey yar ko ci lislaam yar ko ci alquran ak sunna mu sëyi feneen yàlla dogal mu am doom foofa. ñu bëgg a takkal doomam loola mu bëgg caa taxaw ne lii duñ ko def luñ koy mujj wax. naan daa weddi dafa weddi nangam dafa la ñuy wax te am nga loo gëm. te wax dëgg yàlla maanaam weddi moom ci diini ji la bokk. man déggoon naa ko doon wax suñu Xaadim Njaay gëmul dara. wax na dëgg de bu fekkee daraja mooy wala tusriku bi shay'an wa'budullaha wala tusriku bi shay'an bu dee daraja yi mooy shay'an boobu de moom wax dëgg yàlla loolu gëmu ko moom waaye nag gëm naa sama borom yàlla subhanahu wa taala moom mi nga xam ne moo bind moo may lor moo may jariñ gëm naa itam ab yonanteem bi mu yónni woon ci man gëm naa itam alxuraan ji jàpp naa ne loola doy na sëg waaye doomi aadama ji nga daa am yum gëm bëgg ku ko gëmlee boo ko gëmul mu ne gëmoo dara wax dëgg yàlla kooku itam gëmul dara nag ndax ma itam li ma gëm-gëmu waaw bu dee ci wax noonu rek la demee nga wax delloo la rek waaw moo tax wàllu daawa fi mu toll nii ñi defee ne defuñu ko sax ñu ngi koy def kenn ca suuratu Gaafir da ne wa yaa qawmi maa li ad'ukum ila najaati yéen tam wa tad'uunani ila naar kon yéen da ngeen a foog ne wootewu leen mais yéen a ngi may woo parce que li ngeen nekk nii da ngeen ciy woote ku ci ñëw tad'uunani li akfura billahi wa ushrika bi maa laysa li bi ilm taman wa ana ad'ukum ila al aziz al ghaffar kon wax dëgg yàlla nag ki ma leen di woo moom moo gën a baax al aziz ki not ñëpp al ghaffar di jégalekat wax dëgg yàlla kooku ci laa leen di woo yéen nag yéen a ngi may woo ci yoo xam ne si wax dëgg maa laysa li aw ma ci xam-xam daal parce que li ma ci yàlla jàngal mooy loola du jariñ du lor macha allah mi ngoog mbokk yi kon loolu wax dëgg yàlla am émission bi neex na lool doyaluñu waaye nag waxtu bi moo ñu xaw a xoj ñu xam ne kon diine lislaam bàyyiwul dara bàyyiwul kenn jàngale na lépp nu ñuy aaree sa jëmm ji nu ñuy aaree say gone nu ñuy aaree ba sa biir kër xëy na loolu danañ ci ñëw ci beneen émission ak say moomeel say am-am yooyu yëpp lislaam jàngale na ko ci façon boo xam ne wax dëgg yàlla am bu leer naññ la bu yomb bu simple boo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci làmmiñam bu barkeel woowu ca la ko génnee jàngal ko jullit ñu ne ko fa ñukk nag mu mel ni ñun dañoo fexe ba fent sa yoonu bopp rek dafay mel ni moo la gën a doy léegi bi may ñëw maa ngi toll ci garage bi dégg ko gaare oto takk ay haut-parleur ca kaw yori fas naan ji boo ko takkalee gone ga lii lay mel bii boo ko takkalee du saw lal bii boo ko takkalee nit ñi wër ko te li gën a bëri ñi koy wër ñëpp dafay mel ni ay nit lañ ñoo xam ne da ngay gis ne xam naa ñii seeni xel demeewut noonu waaye ku am xelam ñor dëgg-dëgg ba demee noonu dina xam ne kii caaxaan képp la nekk loolu mooy dëgg bi ay gala nag ay bant ak la dem dajale ko ci àll ba fas ko fas a fas ba mu bëri léeg-léeg sax ñu di ko askanale ay nit ci loo xam ne yow am nga foo askanoo ba pare gëm nga yàlla gëm nga yonente bi sallallahu alayhi wasallam jàngale na lépp benn koo xam ne du woon ab jullit dafa mas a gis jullit benn ci saxaaba ya ne ko yéen dafa mel ni seen yonente bi bàyyiwut dara mu ne ko axakay ba ci booy dugg ci toilette li ngay wax jàngal na la ko booy séq ak sa soxna li ngay wax jàngal na la ko boo bëbbalee li ngay wax jàngal na la ko boo ne tisóoli li ngay wax jàngal na la ko bu mbaam ŋaaxee bu ganaar sabee bàyyiwu dara kooku nag wax dëgg yàlla am te lenn lu ci ne boo ko waxee ak jaamu yàlla lay doon yàlla daf la ci bindal tuyaaba ba pare aaraale la ci xanaa loolu koy moo gën a neex wax dëgg yàlla am gën a dalum xel mbokk yi kon ñu ngi leen di jox beneen daje insha allah ci émission bi nga xam ne mooy ànd jàng diine ci daawati yi ak Serigne Khadim Ndiaye Rachid su ko defee danañ mottali thème bi nga xam ne mooy naka la nit ki di def ba aar njabootam waaye aar këram itam hada wa sallallahu wa sallam ala nabiyina Muhammad yow alquran foo nit mu leer ku la ngoy dure